ci kii bi ñu dem ci Babacar mi nga xam ni Babacar Ba judiciaire la bi ñu toppee ab kii am bi may waxtaan ak Modou nee na waa ji sonaloon Ablaye Wade la mi ngi noonu waa ji sonaloon maître Ablaye Wade la moom mii. bi président Macky Sall it doon doog a falu maanaam ku daan tàngal la jëm ci nguuram. waaye waxtu wi daal bi ñu commencé liggéey ak moom ba léegi daal mi ngi ŋàññ ak di wax ni daal lu doy waar la bu ñu demee ba ci am réew. ñu daal di convoqué nit mu ni du wuy ji waaye nag ngudda tontu na ko ci question yooyu nga xam ne waxoon naa ko léegi bi ñuy def Ousmane Sonko lii foo nekkoon bi ñuy def lii foo nekkoon mi ngi ne tontu baa ngi noonu nee na ko nag su fekkee mënatoo wax dëgg nga noppi. moom lu mu wax. kan moom waa ji ñu tontu. waa ji ñu tontu lu mu wax. nee na lu garaaw la ci am réew. ñu convoqué nit nangul wuy ji. te loolu anarchie maanaam ak yàqu-yàqu lay indi ci ab dëkk. waaw loolu mu wax de moom dëgg la moom. maanaam nit moom bu la yoon woowee rek. da ngaa war a wuy si yoon. loolu moom dëgg la ki ko tontu. yow jàngatoo de da ngay kii loolu dëgg la mooy la. yow man mii la ko laaj xam naa ni dëgg la. waaye dama ne ndax ñaari wax yi dafa am ay tontu. ñaari bu ma fontoo nag. ma jigéen bi mu toogee fii dem deful woon yii nga doon def de. ma jigéen bokkuñu. waaw da ngay bàyyi sa dof-dof lu gii nga nekk. voilà li loolu wax naa la kii li mu wax nee naa anarchie la ab dëkk ci ab dëkk. lu garaaw la ñu woo nit wuy jiwul. waaw kële ñëw ni ko. bi ñuy def lii ak lii ak lii diw mii man la kii de li mu wax dëgg la. léegi doo jàngat lu tax nga may bennal. man tax man la kii de li mu wax dëgg la dama la kii de li mu wax moom dëgg la. waaw toll ci am réew ñu woo la nga ni doo dem. waaw. ma ne li wax dëgg la man la ki ko tontu nag lan la wax. waaw. bone maa lii la wax may ma xool ko tontu li mu wax kon bi ma ko waxee déggoo yow fu say nopp ne. nga ne acharnement la acharnement yi ñu jëmale woon ci moom bi ñu koy woo loolu la ki ko tontu wax. fu mu nekk tey. ñëwal rek ki ko tontu lu mu wax nga ne. ngudda moo ni ko. nguuda. waaw lii ak lii ak lii ak lii. biñ koy teg Ousmane Sonko yow foo nekkoon bu fekkee juriste nga ku xam droit nga ku xam yoon nga. foo nekkoon bii ñu def lii kii. waaw Ousmane Sonko de li ñu ko teg bari na lii ak lii ak lii ak lii. waaw Assane la kéemi teg bari na trop biñ ko koy teg moom mi ngi fi woon ci réew mi waaye loolu du yitteem. moom waa ji. moom waa ji Boubacar Ba. loolu du yitteem loola it sëfu ko loola it yoonam nekku ca. ok li yoonam nekk. mu yitteem. moom lay leeral askan wi. mooy Ousmane Sonko dañ koo woo mu lànk na du ñëw loolu nag tegu ko fenn du dëgg du yoon. waaw moom loolu rek ko ci yitteem. waaw loolu mooy yitteem moom la wax. léegi nag li ñu ko daan def ne di toj ay oto mag di ko bëma xëg di ko taal ay garanaat ak di ko xuseeg di ko gajjeg di ko gagar rek yoonam nekku si ba mu koy leeral ak a wax ak di si bàyyi xel. li yoonam nekk rek la wax. loolu daal mooy sab jàngat. waaw. jërëjëf Alaaji diggante Ngouda ak Boubacar. ay wax jóg na ay tontu jóg na. noo gisee ñoom ñaar seen wax. waaw xam nga réew moom. dafa am lu ñu teg muy ay charte yoo xam ni dañ ne lii mooy charte yi. ñu ne charte yi kat nii la war a doxee. parce que defe naa ni même ba ci yoon bu la yoon wooloo yoon daf lay bàyyi nga wuyu ji. yaa ngi dégg. nga dem wuyu ji parce que defe naa ni ñu bari jaar nañu fi ñoo xamante ni yow amal nañu ak yoon woo leen ñu wuyu ji. te bu fekkee ne dañoo tëb rek daal ne ñu woolu wuy jiwoo dafa mel ni da nga bëgg a wax rek benn waaw fàtte yi romb parce que Ousmane Sonko defe naa ni wuyu ji na ay yoon si kon bañ te wuyul yoon waaye lay xew ca yoon wa buy dem ci yoon loolu la jàpp ni du yoon parce que jàpp na ni ka nga xam ni moom lañ koy woowandool fu ko neex lay jaar. waaw kenn tànnalu ko yoon kenn tëjut li nga xam ni mooy këram. ne ko ndef yi nii lay demee. kon bu dee da ngay wax rek te yoon rek tax ngay wax bëgg ñu tegu ci yoon ñun ñëpp. donc yooyu tamit da nga ko war a souligner daal dee wax ne yoon daf Ousmane Sonko demal wuyu ji yoon waaye yéen ñii it. nga xamante yéen ay ndawal yoon. fexe leen. ba yenn yi bu mu am ci yoon wi. loolu boo ko waxee rek ñu xam ni maandute dugg na. mooy li Ngouda wax. waaw mais am na noo xamante ni bi boo ko waxee. maandute du dugg maanaam te nag booy wax ci loo xam ni dafa war a maandu muy yoon. da nga cee war a jiital maandute. parce que loolu dina tax say wax nit ñi gën koo mën a dégg parce que bu fekkee ne nit ñi dégguñu ko rek nga wax yow ci mbir mu mel noonu
nit ñi dañuy njortu ni est-ce que kon tamit du yoon bu mel ni bii ngay doxalee moom mooy nekk ca fam jëm. ba tax na Ousmane Sonko bañ a wuy ji du problème mais xam nga la mooy problème bi fi mu toll nii. lu tax ñi ëpp ci askan wi nangul ko. loolu foofu la problème bi de. ok c'est que bu ñu xool loolu rek jàngoro ji du fay ko maanaam tey ji Ousmane Sonko bu ko nit ñi nangul lu toon par force day wuy ji. dëgg la mais lu tax nit ñi nangul ko mu bañ a wuy ji kon nit ñooñu dañoo bokk ak moom même gis-gis. ok lu tax nit ñooñu bokk ak moom même gis-gis. maanaam nit ñooñu dafa am lu ñu gis. ci li ñu gis lan la. parce que bu ñu interroger démb dinañ gis ni moom rek moo fi si biir lii. nit ñooñu nag ñoo tax nit ñi taxaw doon bouclier. daal di ne nii yoon di doxee ànduñu ci donc dañu war a respecter kon léegi ne beneen gis-gis am na ñu xoolaat. doxalin yi. bu ñu xoolaatee doxalin yi peut-être dinañ xam nu ñuy saafaraa mbir mi. te problème du am mais bu fekkente ni bi dañ naan non nii ne au-dessus des lois kërëb mais yow yaay référé wu ci loi bi nga xam ne yow yaa ciy référé mais moom mi nga xamante ni bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ko def bouclier ci kanam bokkatuñoo ak yow gis-gis. ci yoon. angle bi ngay xoolee yoon ñoom gisee wuñu foofu yow it bi ñuy xoolee yow gisee woo fa. waaw mais donc dañuy def dialogue boo xamante ni bi waxtaan woo xam ne du ñu déggoo. waaw léegi Boubacar est-ce que man fi ma xalaat de fi lay waxee. waaw mooy su fekkee ni yoon bi la tënk moo ma tënk Baye Assane. moo tënk mboolem ku ne ci réew mi. léegi yoon boobu bu ñu ñëwee ba am ku ni man du ma wuy ji loola jàll. est-ce que du nërmeel kon yoon. voilà xam nga yoon bi la tënk ma tënk gi est-ce que yoon xam nga chaque jour ñi ngi àtte ci tribunal yi. ay nit ñi ngi leen di àtte ñi ngi dem ñi ngi kii nit ñi di am satisfaction wax dëgg fa yàlla mais yoon bi moom dafa taxaw ne yoon bi doxalatut mbir mi comme ti nga xamante ne bi noonu la ko war a doxalee ci moom. maanaam dañu ko teg loo xam ne lu individuel la. comprendre nga. moom ci gis-gisam. waaw ak tamit li nga xam ne yow moom ngay gis ci mbedd bi parce que bu ñu la waxee ne la ci ñoo xamante ne bi jël nañ leen ne diffamation àtte nañ leen ci ku ci mel ni Madiambal Diagne. boobu ba nëgë ni kenn waxut ci mbir ya. moom Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye ñu accéléré fi mbir mi noo xamante ni bii tey kenn mës a gis lu ni mel. waaw. la ko caa doon wax on accélère. waaw ñu accéléré mbir yi. ñu ñëw ci dossier bii nga xam ne nee nañ woon la nekk chambre criminelle kenn xamut nu mu toll. gars yi demoon ba ne bon kenn mënu koo juger fii ak nangami at. ñu gis accélération bu kenn mës a gis. waaw kon moom yoon est-ce que moom tamit. ni yoon di doxee kon mën na ko nangu c'est que dafa am yoo xam ni moo nekk ci penc bi tamit yoo xam ni nit ñi ngi koy gis yaa ngi dégg loolu bokk na ci li nga xamante ne bi moo tax mu daa dee jël ay dogalam te tey bu ñu demee bu jëlee dogal yi ba noppi xam nga mënoon naa jël dogal ay nit bañ cee ànd ak moom da ko demal wuyu ji yoon mais nit ñooñu ànd ceeg moom dañ leen a war a respecter xoolaat nit ñoo xam dem nañ ba loolu jaral leen seen bakkan war nañu xoolaat mbir yi daal ne nañ xoolaat suñu bopp xam nga te loolu man jàpp naa ni ñi nga xamante ne bi ñoo yor mbirum yoon ñoom war nañoo jéem a mais yoon boobu moo war a valider candidature am waaw yoon boobu tamit ëllëg ñi li gaay naan focus yoon boobu ëllëg moo ko war a investir ca palais ba waaw léegi yoon boobu ëllëg bu Ousmane Sonko nekkee président de la République waaw du am lu mu ko gàllankoor ci lii di xew waaw xam nga yoon moom lenn la xam nga tey jii wax naa la fi ba tàyyi ne la man gis nañ loo xam ni xewoon na ci Côte d'Ivoire ci diggante Yawandé rek mi nga xamante ne bi ñëwoon na prêter serment Laurent Gbagbo yaa ngi dégg si kon yoon a ko fa teg si mais bi carte gi dépôt même yoon boobu moo ñëwaat même juge bi Yawandé rek moo ñëwaat prêter serment ki nga xam ni moom la ñuy wax Alassane Ouattara ok léegi lu soppi lan moo soppi yoon parce que dafa am leneen loo xam ni xew na ok ba ñu fuqat ci lii kii ba joxaat ko keneen donc yoon moom son yi nu ñu mën a fexee ba ñàkk ko ñun ñëpp ba kenn du ko jalgati loolu la ñu war a def waaw mais nag am na ay doxalin yoo xamante ni bii day tax nit ñi di am jiixi jaaxa ci wàllu yoon te depuis que nag quelque temps ñëpp bu ñuy jiixi jaaxa ci yoon rek dafa am loo xamante ni bi dañ koy gis lu wuuteeg li nga xamante ni bi moom lañ daan gis te indi luñ ñu ci ay leeral xam nga tey ji imam boobu nga xam ni te mu nekk seen TV wax na benn wax ñu tëj ko yoon a ko tëj du waaw yoon a ko tëj
waaw c'est parce que dafa wax yoo xam ne wax yu garaaw la lu tax même wax ji ju ko gën a garaaw maire boobu wax ko te kenn woowu ko vraiment doy na waar. waaw xam nga tamit yooyu yëpp bu ko nit ñi di gis léegi nit ñi dañ naan bon ndax dafa am yoon pour président Macky Sall ak yoon pour président Ousmane Sonko. waa dëgg la. ndax dafa am. loolu moom ku ci nekk d'accord ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo am seen yoonu bopp bu ñu leen rëddal ne leen lii mooy seen yoon ñi ànd ak président Macky Sall ñu rëddal leen ne leen yoon a ngi ni lii mooy seen yoon. loolu mooy li nga xam ne moo tax nit ñi di xel ñaar. ci yëf yi. d'accord donc loolu il faut que tamit ñu bàyyi ci xel bu baax. mais gars yi li ma jeexal ci commentaire yi ñoom ànd ak bari nañu ñu bari daal nee nañ Sonko daal demul point demul. demul waaw loolu lañ wax. waaw demul demul waaw maanaam ñi nga xam ne ñi ngi wax man gëwuma li ñu lu foofu da nga faa yegg wala. yegg fan. ci ñi nga xam ne nee nañ day ñëw ak yooyu. loolu wala yegg ko fa. non yegg guñ fa waaye dama ñii ñoo fi nekk naan Sonko demul. non non ñii ñooy commentaire naan demul daal en tout cas demul point. ana bàyyi leen waa ji mu dem wuy ji